السلام عليكم بك انا دين من اللين وبعد زيارة انسان مكبدي فرا اه دو دي تي في تدي زودي لتروا ويتيام موا 2023 نوني نوني دي زيارة نيو جين جي خبار تاكر يرامي كي خلي موي ريال مدريد تاي دفن ماتسام بو مجو ماتس اميكالم ماتس خريطو لون دف مو جوفانتيز Juventus nak moko mujju gagné moko do ñetti bal ci ben la ko mujju do ni wax ci Mbappé mi nga xamné ni mo ngi gëna jégué dem ci Real Madrid mo ngi gëna jégué dem ci Real Madrid ni wax tu ci nga xamné ni moy Paris wa Paris ñi nga xamné ni moy Dembélé montine mo ngi gënti jégué pour dem fi nga xamné moy Paris waye Paris tamit bëgg na jënn kin nanu Gonçalo Ramos bëgg jëntin ki naan Bartley la bëgg jëntin wax ci ki nga xamne moy Thomas Tuchel mi nga xamne mo ne mo ngi mettelu ci Sadio Mané dem gi mu dem loolu Olof Ndjay naan dem Reyra ba paré jaal ginnaw Thomas Tuchel mo tuchelon Sadio Mané da na su fi toge du football Sadio Mané dem mu tok na da kay mettelu kaddu yoy mu ko gisse ak lu ngeen ko xamé ci kaddu yoy nga xamne ni yëkëti nako Sadio Mané nak mom mi nga xamne dem na ba signé Arab Saoudi ci club bu nane Al Nassr nak entraînement bu ñëkkam mom Sadio Mané ko nga xamne ni moy sénégalais bi ni waxtu ci ki nga xamne ni moy Ismaïla Sarr mom tan def na ant football na match amical bu ñëkk tun football nako waye tamit nak ki nga xamne moy Imane Diaye tamit football na match amical bu ñëkk waye nak li naqari ba naqari ci match bobu moy Imane Diaye dafa gañu man dafa blessé ci match bobu nonu kin waxagul nak ñaata fan lay tok wala ñaata semaine lay tok ñu ñaan rek mo gaaw wër ndaxte Sénégal warna am match amical ak mo Algérie se yaakaar na ci Imane Diaye bu baaxa baaxa baax ki nga xamne moy Pata 6 nak Pata 6 mom limu bëgg limu mebet moy jugé Rayo Vallecano manam jugé championnat bobu championnat Espagne mom la bëgg jugé fofu nonu ki nga xamné moy Pata 6 bëggum yépp moy bu mu jugé fa dem séti wat benen club mom la bëgg wayé nak ñom Rayo Vallecano ñom bëggu wun ko bayyi ñong leen nuyu ba di leen ziar ci seen xibaaru tagat yaram bi